What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malathion, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. You go my Pap J, Ibrahim Ndaw, Mustafa Mane, Dagul from Belgium, Abubakar Diallo from Russia, his elder Ismail Diallo, di ko may Amadou Dam Diagne sama série Kumba Maane Ñeme Salon, di ko may Moudou Fall, Nante Kaolack, Omar Fall Ndiaw Sikim, di ko may gars yi bigee Malathion.T.V yëpp. Bon sama gars yi tey di benn short vidéo la. mooy def parce que vraiment mooy lu ma quoi man su ma dee rek naxar moo ma rey quoi su ma dee rek Sénégal billaahi feewal ma dara dalu ma demee naxar moo ma rey ma naxar moom médecin du ko détecté quoi tu vois dañ naan fi la romboon léegi dugg rek dee yooyu ñëpp naxar moo leen rey parce que Sénégal moo fi nekkee loo fi nekk rek sa naxar di gën a yokk quoi tu vois man sax la ma toog parce que man du ma sax seetaan ay Macky Sall ak ay yu noonu Youssou Ndour seetaan parce que Ndour moom sama waykat la bien vrai que bokkuñu ay position quoi parce que yi moo tax mënu ma nekk ak Youssou Ndour affaire u tatafuma yi affaire yu cogg yu ñàkk fayda yi quoi te yàlla teral la quoi ngay ànd ak nit si yoo xam ne du dëgg du kii loolu ma gën a metti man ci Youssou Ndour mais sama waykat la il chante trop bien kenn daa ko way ci monde mais vraiment dafay xaw a ñàkk ngor quelque fois quoi ñàkk doylu quoi parce que mënu ma ko sawar yàlla jox lay teranga may la ay milliards yàlla jox lay teranga comme ni nga ko waxee nee na 14 ans daa commencé liggéey 14 ans ngay way ay kasak ba tooy yàlla dem ba teral la ay milliards nga war a toog ku la naan xam nga ni ko xulli ku newul ci dëgg nga ne ko lii mooy dëgg parce que yow tey jii amatoo looy prouver Youssou Ndour tu vois mais nga nekk fii topp ci benn président boo xam ne tey jii wër na li kii nii lu muy def nii yëpp Isainville tew ko ci yoon Isainville faalawul peuple bi Isainville bu demee tey jii maanaam ba dajale jeunes yi naan da leen di jox liggéey loolu yëpp parce que lu tax parce que tey jii tiit na parce que émeute yi am na muy xool benn assise mu def benn assise mook ay cuunam ñu ne non jeunes yi comme que dañoo ñëw def ay émeute jóg fi nii dañu xaw a ñàkk liggéey taxaw ñu dem leen defal créer benn emploi dalal seen xel après ñu mën a dëkk bi mën a stable quoi loolu moo si jublu quoi ngeen wax seen étudiant APR yooyu booy seen booy APR yi booy ñëw ku nekk am ci yaakaar ni taxawal kii moom seen délégation yi après ku nekk jéem am foo dugg ñooñu duñu Sénégal ñi nekk Sénégal tey ji mooy ñi nekk Kër Massar di ambulant ñi nekk marché Tëngéej di ambulant ñi nekk ci buntu entreprise yi di rang ba faja tax amuñu job ñoo ñooy Sénégal mais doon dajale seen i militants ay booy yu dem soog a am bac wala booy xam ne tey ji ñi far ba ngom moo leen indi ñii kii moo leen indi bu ñu demee ku nekk xam leen 5000 ak t-shirt nga dajeeg ñoom di leen promettre ay éléphant blanc quoi loolu moom métti ci Youssou Ndour quoi léegi dama dugg ci sujet bi quoi sujet bi mooy tey ji Youssou Ndour il se permet mu taxaw naan il se permet mu taxaw naan comment dirais-je naan man 14 ans laa commencé liggéey léegi liggéey bi tey ji Saint-Fil amatul toog sa place rek di ngay gis ku toog fi di jàngale Europe di ngay gis koo xam ne day def musique am ñu koy déglu ba Europe affaire yi quoi vraiment Youssou Ndour tu as une vision très limitée tax moo lay xew Sénégal yow tey jii booy joxe cours à distance ngay joxe cours loolu tu as besoin de l'internet loolu da nga koy joxe par téléphone wala da nga koy WhatsApp cours yooyu noonu cours yooyu da nga soxla internet est-ce que tu sais pas que comment dire l'internet est un luxe au Sénégal internet luxe le Sénégal Orange dëkkee duñu sàcc chaque jour président bi waxu ci Orange dëkkee di ci sàcc nit ñi jënd connexion di bëgg a dee ñoo xamante ñuy toog ba xaar minuit jot minuit bu passé ñu ne 1 giga yi leen di may booy yi dañuy xoole même boo gëmentoo doo tëddi da ngay bàyyi minuit pour nga mën a lire say message WhatsApp parce que connexion bi c'est un luxe loo jënd Orange sàcc ko Orange di ñu bëgg a rey suñu biir dëkk waxu leen ci loolu noonu lu mu allégé connexion pour tous defu leen loolu noonu ngaan ay joxe cours aar ki nii tey jii ku nit ko nga gis ni ko am benn wifi am ci këram boo demee ci këram da ngaa ndax ki maamam moo dee wala yaayam moo dee wala ñuy saraxal parce que buntu këram day fees del booy ñëw fa ay code wifi toog fa di parce que amuñu sax 300 francs bu ñu jëndee connexion et tu nous parles de ay cours à distance ak mën nga def fi nii fii est-ce que tout le monde est musicien est-ce que ñëpp ay musicien lañ bay jël seen son dugal ko ci ay plateforme ñu koy streamer feneen ak feneen yow développement bi ngay wax Sénégal yeggul foofu noonu Sénégal fii ay dawalkatu Jakarta comme dawalkatu Jakarta yooyu ngeen di nax naan ay joxe nañ xaalis bu ñuy dawal Jakarta ñoo ngeen nax Sénégal ñu ko construire ay dawalkatu Jakarta ay jaaykatu café Touba tout le monde est vendeur ñëpp ay jaay dëkk bi bu doon 1000 employés 900 yi dañuy jaay 50 francs yi ñoo nekk ay faux politiciens di sàcc suñu xaalis 50 francs yi nekk si administration bi mais ñëpp ay jaay ñëpp ay tëñëx et ñu parlé daay non dëkk bi nii affaire bi neexul fenn ak feneen waaye dama nekk chômeur Europe sax moo gën nga nekk embauché au Sénégal da ngay liggéey 20 ans doo mën a liggéey doo mën a tabax des enseignants yu fi nekk enseignants ay 20 ans seen kër bàyyi lañu ne ba léegi nii mënoo sax jënd yëre bu bees ay 20 ans yaa ngi koy da ngay dem ba yow élèves dañuy xàmmee say yëre enseignants xam dañuy xar matt bay bëgg a dee xar nañ lu ne xar nañ ko lu dul matt xar nañ ko pour mën ci génn di joxe ay cours à domicile parce que ils sont mal payés des policiers xam ne ils sont mal payés loolu tax ñuy béjjën gars yi boo leen fayoon policier ay 300 000 nga fene nañ ne fi dinañ ko ay 1000 francs di ñàkkal seen bopp fayda mais bu ñu nekkee fi sax di nangu corruption yéen a tax parce que ils sont mal payés et là vous vous regroupez ngeen toog ñaari anciens baadoo la ngeen toog yéen nga xam ne yéen angle bi naan coming from the bottom starting from the bottom ay Youssou Ndour ak bay bañ a tudd turam jóge ci xodogo ñëw nekk ay doomu baadoo la sonn ñëw dem ba am jàpp seen population di ko saa muy souffrir bu ñu waxee ngeen naan da ngay dajale gars yi pour jéem a
pour jéem a comment dirais pour jéem a neexal naan ay non comme que li ngeen dajoon foofu yëpp c'est du cirque li ngeen daje foofu yëpp li ngeen fa daje woon di wax c'est du cirque parce que tey ji émeute am na seen nguur rek a leen intéressé ngeen xool noonu ko ngeen def seen assise xool noonu ko jéem a sauver ngeen daje fa di promettre jeunes yi emploi yoo xam ne yéen gëmu leen ko mais Youssou Ndour naan tey ji il faut secteur privé bi jàpp ci man j'ai créé 1000 emplois na keneen créé 1000 emplois Youssou Ndour xam noo si jàppee impôts yi nga amel gars yi nga koy fay ngeen bàyyi corrompre inspecteur des impôts yeeg yooyu noonu boo leen amalee Sénégal 2 milliards ngeen fay 2 milliards mais ngeen amal Sénégal 2 milliards dem fekk benn inspecteur des impôts fay ko 300 millions ci suuf wala 100 millions ci suuf suñuy 1 milliard 700 wala suñuy 1 milliard 800 ngeen lekk ko loolu moo sax Sénégal amul liggéey looloo tax Sénégal amul liggéey boo leen sàcc suñuy 1 milliard 800 xanaa ngeen sañ a jël 1000 emplois jël leen fay 200 000 wala 150 000 par weer loolu mooy boo leen bëggoon tey jii dëkk am liggéey suñu yooyu ngeen di sàcc président bi 8 milliards yooyu mu jël teg ko foofu ñaan fonds commun lu ko neex mu def ci Sonko ne ko tey ji loolu mën nga kaa dindi 8 milliards yooyu di ko jël injecté ko si population yi moo gën mu koy teg foofu noonu Amadou Sall di ko jëndee ay oto wala ay doomam di ko demee vacances Houston wala mu koy fayee entretien piscine am Houston loolu mooy dëgg c'est ça la vérité loolu ngeen war a def boo leen yërëmee si population bi yooyu ngeen def mais doo leen toog jël seen benn tuuti xaalis jël yàpp bi lekk ko jël sauce bi diwlin bi bu ko teg si gémmiñu baadoo lay di ko taxal naan nii def leen benn effort yërëm leen jaam yi yërëm leen jaam yi Baye Fall yërëm leen Sénégal dañoo sonn man gën naa wax ci politique tàngal ci ay sar ay rab laay wax parce que ma dee naxarama rey parce que ku leen topp day dee ne fi toog def seen cirque yooyu noonu nekk bi ay non nii ku nekk jóg affaire yi ngeen ne jeune Sénégal yi kenn amul jom Macky Sall yeewul fajar Macky Sall 4 heures du matin nga ànd ak say garde corps nga dem yu ay buntu Valda wala nga dem ay buntu La Rochette wala nga dem ci buntu entreprise yi ay Madar ay paa yu am ay 70 ans nga fay gis ñoo xam ne seen doom yi ñoo leen waroon aaw mais mënuñu leen aaw paa yee mujjee jóg ay paa yu am 70 ans ñu dawal ay taxi les gens sont fatigués buntu entreprise yi day fees dal ñu bëgg a liggéey boo demee kenn du la jël dama la su ko sin fajar gi day xam ne gars yi bëgg leen liggéey wala bëgg ñoo liggéey mais amuñu ku leen jox liggéey def nu parle naan jeune ku nekk na def dara bu leen def lii bu gars yi ji di jëm mbëkki Europe ngeen naan ay ni ak ni waruñu dem mbëkki leen fokki leen dem leen du Barça wala Barça nga jógee di dem Barça fii Barça la nit les gens ont faim sama ko ngi yëngal bi suba teel 8 heures ñaari paan mu jeex midi heure añ ñaari paan mu jeex ngoon gi 7 heures nag day mel ni heure dog moo jot ñaari paan mu jeex ci dëkk boobu dëkk boo xam ne yëngal bu njëkkoon tey ji ay benn nga ciy gis 9 heures lay tijji ñu xamoon kii moo di léegi ñuy yëngal la ñu dundee kër yi tas lekkatuñu les gens ont faim kër yi tas kër goo dem compteur woyofal ku nekk da nga yaa ngi diisa sa morom kër yi tas ñu bokk ndey ak baay duñu tuddante seen crise mondiale bi tas fépp ñi seen jabar yi daw jeunes yi si takkatuñu jabar cagatu bi nekk lu wel ak welle parce que boo takkee jabar loo ko yoree da ngay tricher rek ngeen nekk fi di njaaloo paja yooyu yëpp seen génn la ngeen bëgg a ñëw di sonal nit ñi naan ay dafay assise xam nga doon def non su ma dee naxal ma rek man dama yeewu xool affaire bi man sama xool bi man dama doon metti quoi bi lay doon metti ba naan ñi ban Sénégal lañ ne quoi ñi ban Sénégal lañ ne di wax ni mel ni kuy wax benn population bu benn jeunesse bu am avenir ci dëkkam ko abalage di ñaay ñi ngi di bëgg a dee ay par 12 par chambre wax leen ci loolu noonu bu ñu bëggee fay seen bourse foog ñu taal ay affaire pendant ce temps ngay toog ñu la doomu Farba Senghor Farba Ngom jël na 250 millions liquide nga xam ne fa la yam mu la dee sama papa waxuma la 250 millions même saag yu gën a mag yi wàcc chaque jour vous dites que ce pays est sérieux pays boo xam ne 8 milliards ay fonds commun Idriss Seck ñëw nga joxaat ko ay affaire joxaat ko ay fonds commun pour mu defar waat et vous dites que ce pays est sérieux et quand la jeunesse se lève vous dites que cette jeunesse là n'a pas le droit de se lever mais yéen kan yéen ay ñan yéen ay ñan loolu laa bëgg a laaj quoi yéen ay ñan ndax yéen moom sénégalais yi wala yéen a ngi nii ay baadoolo démb sénégalais yi yóbbu leen fële ci kaw ngeen ñëw bëgg jàpp gars yi dëgg te toog di wax sénégal xamul ne si sénégalais yi dund li ngeen wax gëmu leen ci dara vous êtes tous des criminels autant que vous êtes tous des criminels ay rekk noonu ju bon ngeen te barke alxuraanul karim da ngeen koy rëccu balaa ngeen di dee li dal Idriss ay début nii da leen di dal par force da leen di dal yéen ñëpp da leen di dal bàyyi ngeen toog naan waa ji non kii sama mécontent bu bon la mécontent bu bon parce que ngeen def sama peuple laa mënul concevoir ngeen toog yéen benn portion de personne nekk fi di nekk di yor seen affaire di dund te loolu ngeen di dox ñun baadoolo ñoo leen ko jox ba pare ba doon jógee di leen dóor ay bal banaa di leen dóor ay balak di leen xas ak naan ay fii songo mi fa armée nee nga songo ko waaw ñun dañoo dee ba pare ñun ay zombie lañ bu ma la arme fu char de combat nekk sax dañ koy song ñu dóor ñu ay zombie lañ dee nañ ba pare ngeen rey ñu ba pare du ay nit leen song ay dofa leen song ay ñu dee ba pare ñoo leen song loolu nga ma def seen bopp yi vous ne savez même pas ce qui se passe dans le pays et vous pouvez gérer le pays yërëm leen Sénégalais waaye sama gars yi maa ngi koy dagg waaye sama gars yi vraiment suma der rek naxal ma rey quoi maa ngi koy may gars yi quoi di ko may ñaan président africain yi yàlla na fi ñëpp jógee ba mu des bu Ghana ñu ñëpp yàlla ñu dee ñi AVC ñi kurabët ba dee ñi xam ñi ne tëdd rek daw ñu yeewu c'est tous des criminels ay 8 milliards ñi am ay problème bu jale si hôpital yi ay 8 milliards ñi ay étudiants 20 amuñ sax bourse ay 250 millions yuy ñëw ay liquide chaque jour sàgg wàcc nit ñi am ay problème ndox problème oto et bu di que ça c'est un pays sérieux waaye arrêtez de bu waaye bu ma taxaw waaye